champion. sama waa yi nu mu demee. nga ñaar gis. sawalu bees. xanaa tay ne ko góor. waaye maa ngi fi rek gars yow dañu koy dégg alors naka entraînement yi. waaye ñoo ci kaw met bàkk Serigne Touba Mbacke. saa ci kanam di dóor mi daanu. billaay wallaay tallaay. waaye dëgg la mais yow foo jëm ak sa mburu meeg sa meew mi gars. waaye mu ne damaa bëgg a nekk ci bàkk ba. nga bëgg a ndekk ak weeru koor bi gars xanaa yëgoon ne weeru koor la nekk. xam naa entraînement yi moo méttee bàkk Serigne Touba Mbacke. métti nga dóor mu daanu mais sans pour ngay coob. non gars damay wax yoo xam ne moo nekk. nga combat bu weesoo yaa may dégg baaxu ma yëpp yaay fay. xaw ma champion la xaw ma du gis nga gisaan nga ko mi ngi yor mburu am na bu fekkee dafa ragal lekk seen kër muy ñëw fii bu def fii lekk kaay loolu tey mooy nekk tey journée réglation bi tey la tey mi ngi nar a taxaw xaw ma sax déedéet ala oro jofam oro jofam jungu omon ni ko sehil ma haalay makko mi jabata o wara ɗo en omo ñaama taw galle maɓɓe o jabata ñamde saraba mabɓe an kaw joni pourquoi ça joni min mbaɗa wiyamo hono ar a wawa wiidemo kawam yiiɗa aɗa ñaama ɗo en an ka o wayade mbiyama mi yiiɗa gara ɗo hande ɗum de hande gasata hande ya wona mimo ko champion a jaɓani way yo won woppu haala wiidemi champion way hay champion o haramuji mbiya kam champion ko champion dal Mamadou kii bu dee sa xarit la li sa wax war a dëgg. warna li mu wax def na dëgg nag wax nga dëgg si dëgg nga nekk. moom ñemewul lekk kër baayam waaw ñemewul lekk kër yaayam ba ci place bi di fi léegi man moromu baayam ak moromu yaayam man la yëpp ñëw sama pakka di lekk fi ñun la yab boo ko engagé ma engagé ko. waay yow boo ko engagé ma jàppale la ci ndax nag yan yi nga barki rasulillahi hande mo hande ma ko mi mami ma barki rasulullah gandan ko gonga ma fala ko liggoɗa jakalday champion ala hawana ko pakka ka e fanma bu jugi si pakka bi mo waxee duggee sañoo ko sakkol yow lu tax sañu ko xool. na ko wax non mais fay yooyu deuxième la yooyu yëpp day tax nga perte say condition li nga jot a liggéey quoi. mais Non. nga mën a woor rek boole ko entraînement yi. boo xamoon ni may daj quoi. boo xamoon ni may daj oui boo xamoon ni may daj dem na naan buy wow. mais sooraaleel malaaka bi li muy daj ëllëg si. non garaaw maaka bi ñëppee baa mu benn poème. loolu nga yaakaar. moo yow booy sama waa ji. waaw tey xooy ne wax bu baax. en tout cas la si nax na sa morom yi bëri ah. Ah. koor la nekk ah. waaw baax na. oui amul problème. waaw. ok coolu ci kanam. yaa. waxal ak moom waxal. kii nu muy jaay haddoon mi mami haddoon yabuloo sa baay yabuloo sa yaay man nga bugguma yab duma ko d'accord dina xam nag yow lan nga may jaay kor ko njaayata kam a yawani yumma a yawani famma lo tax du demloo seen kër nga lekka foofu noonu lu tax demoo seen kër sa kanamu yaay sa kanamu paay ñoom ñaar ñëpp toog nga lekk seen kanam déedéet def loolu man nga ñeme waaw damaa bëgg a déglu. man nga ñeme waaw damaa bëgg a déglu ma. bu fekkee nag sama xottu yu ndaw yi moo tax nga ñeme ma waaw damaa bëgg a déglu ma. waaw xam nga ma bëgg a xamal man yow indi woo ma si bàq bi. waaw te jabaat moom indi si bàq bu la yow dong du ma fi ñëw. waaw ndax man taxumaa ñëw fii. sama jarbaat waaw. bu pakk bii nag maa ko dirigé fii sama kër sama terrain la sama terrain nag doo fi dugg di lekk laa lay wax nii loolu tey doo dégg yow yoo bëgg tey. may wax nga indi lii la lekk wax du sa meew yow kese man mooy sama meew man moom du laay sa dundee. meew yow man moom kese laay du dundee. siwel bi du sa man meew yow moom kese laay laa dundee. wax yow moo kese moomu loo moom laay dundee. yow kese moomu loo ko laa man wax man sangu moom te pakk bi doo fi dugg parce que loolu laay doo fi dugg waaw ñoo sama meew. wuy ma sëñ wuy ma waay nii noonu nii noonu ah xam nga seen moom. maa ngi noonu police xam nga du ma seen moom nangu rek. police mun ma laa woon police aw ma sax numéro police nangu leen du ma seen moom. waaw nangu leen. yaa may police nangu leen. yaa may gaaj nangu leen. yaa may gaaj dindi sa police nangu leen ah. du ma seen moom nangu leen yaa waaw. may gaaj yaa may gaaj nangu leen. yaa may gaaj nangu leen ah waaye nangu leen. yaa ngi may gaaj sa misuwe itam monsieur. yaa ngi may gaaj yaa ngi may gaaj ndaa misuwel ma yaa ngi may gaaj yow gaaw wàcc ñu jële wàcc ma yaa ngi may gaaj jabaat leen wàcc ma wàcc du ma ma seen moom. wàcc ma champion haram xamul nit bu haram bi nga doon nit bu haram bi nga doon nit bu haram bi nga doon kaw ade wona champion yow lii kii nga am na kii boobu xoolal ba léegi heure bii day yow ku la wax nga lekk yow Kumba Faye kon mu ko ne heure bi jot na. waaye heure bi jot na mooy 14 ngay wax heure bi jot na heure bi jot na doo xaar ba ñu wax jot na wala man ma jox la ana waa nga soog a ana waa Kumba Faye tey ah Di ma ko def woon yaa metti man ma fa la ndogu jot na moo tax ma xam. ay lan mooy Waaye xamul si dara daa yaakaar jot na man ma xam bu daa xiifoon rek. ah
yàq ci dara. loolu ay waxu tappale yooyu nga naan ay man ma foogoon ndogu jonne te xam ni ndogu jonne léegi daa wax mooy 14 ku la ko wax loolu jot na léegi nag comme da ngay indi ndogu jógal mburu bi ngay jël doo laaj café doo waaye li ko wàññi te li si dara. si bii